alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin ibni abdillah wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit ñi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñëw ak yéen ci benn waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo lay doon muy ci wàllu ñaan, ndax jamono ji fa tabarakallahu nit moo ngi nekk ci loo xam ne gënalu ko te it mënu ko bàyyi te xamul nu muy def ba ba ko te la fekk lam nekk lépp ay jaaxaan képp lay doon. mën na nekk lu muy tuddee diine te fekk du diine, mën na tuddee lu muy tuddee tarixa te fekk du tarixa, mën na nekk ab àndandoo boo xam ne ca la muy ànd ak moom nekkul loo xam ne fa tabarakallahu luy dëgg la. ba tax na suñu mag ñi ci salafu saalix yi daanañ bara di ñaan googu fa tabarakallahu ñaan googu nag la muy jariñ ak la muy làmboo ak lam ëmb ci ay yiw bari na lool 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 lool. ñaan gi mooy allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu. mu nekk ñaan goo xam ne ñaan gu gàtt la waaye ñaan gu ëmb lu bari la, ndax ñaan gi bari na ñuy laaj ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee, waaye ci li gën a lëng te mu gën a siiw nee nañ ci Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ci la bàyyi ko. muy ñaan goo xam ne képp ku koy faral di jàng yàlla dana la gindi teg la ci yoonu dëgg, ndax bari na ku nekk ci dara yaakaar ne la nga nekk dëgg la te fekk du dëgg. bari na ku nekk ci neen yaakaar ne la nga nekk du neen fekk ne neen gese la. moo tax nag ñu bari daan ko jàng, muy mag ñi daan ko ñaan di ko boole ci seeni ñaan, mu di allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu. allahumma yow yàlla arina yàlla nag ñu wan alxaqa dëgg bañ xam ne lii dëgg la, nga may ñu tawfiix ñi mën a topp dëgg. wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu. yàlla na ñu won neen bañ xam ne lii aw neen la, nga may ñu kàttan ak tawfiix bañ nan ko wattandiko. nit nekk na ci dara xam ne lii mu nekk du tus ay fen kese la, saxul wéyut, waaye nattu la ci moom pour mu mën koo bàyyi. loolu nag liñ ci mën a jànge bari na. am na waykat bu mag bu génn àdduna yàggul, ku ne xam ne waxam la ci gënoon a bari mooy daana ci boole yàlla. ay wayam it la ci ëpp ci wàllu jàngat ci diggante jaam bi ak boroomam bari na ca lool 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 lool. waaye mu ngi nekkoon ci métier moo xam ne jaxasoo góor ak jigéen a nga ca ak yeneen ak yeneen ak yeneen, daan fanaan boîte de nuit ak yeneen ak yeneen ak yeneen. waaye moom xamoon na ne lam nekk baaxul, xamoon na ne it lam nekk nekkul luy wéy, waaye nag amutoon tawféexu mën koo bàyyi. loolu lañ naan loolu taxoon mag ñi di ñaan yàlla yàlla nag ñu won dëgg bañ xam ne lii dëgg la, nga may ñu tawféex ñu mën koo topp.
ndax nit dana xam ne kat jaamu yàlla rek mooy dëgg, wéetal yàlla rek mooy dëgg, waaye mënu ko parce que environnement ba muy dund mayu ko ko. mënutul jaamu yàlla ndax xam na ne lam nekk la muy def ci lu baax, xam na ne ñee ca lañ nekk muy jàngkat alxuraan yi wala ñi nga xam ne ñooy def lu baax ca lañ nekk loolu rek mooy li baax. ci misaal, kii day woy ci wàllu diini, kii day woy ci wàllu àdduna. kii woy ci wàllu àdduna xam na ne musique bi muy def xam na ne musique bi baaxul, xaraam, dafa xaraam, ndax fépp boo koy defee ay jigéen ak i góor di fa jaxasoo, di fa naan sàngara, la ngay def lépp dafa xaraam. mais moom ma koy def tey boo ne ko doo jullit mu mer, mais xam na ne dafa xaraam, mais nattu la ci moom, ndax ci lay daan, ci lay dàqee wërsëgam, mënu ko bàyyi. kon gis na aw neen te xam ne lii neen la, waaye mënu koo bàyyi. nga gis kee nekk ci la nga xam ne dëgg la, mu xam ne kii di woy ci wàllu di tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu def rek koy dëgg, mais moom mënul bàyyi lee mu nekk sàmba bayaan ga ak rajax ga xumb ga bàyyi loolu dem ci lii, parce que gis na ne xam ne lee mooy dëgg, waaye nag mënul koo topp. misaal nañ loolu rek la. moo tax ñaan gi ku ko mën a jàng di ko baril di ko boole ci say ñaan am na solo lool, surtout ci jamono ji. da nga ànd ak koo xam ne leer na ne li nga àndeek moom dara du ci dëgg, waaye amoo pexe, del baril di ñaan gi muy allahumma arina al xaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabahu. yàlla nag ñu wan neen, yàlla nag ñu wan dëgg bañ xam ne li dëgg la, nga may ñu tawfeex ñu mën koo topp. yàlla nag ñu wan neen bañ xam ne li neen la, nga may ñu tawfeex ñu mën koo moytu. kon fa tabarakallahu ñaan gi lañ leen indiloon, di ñaan ci baaxu yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp. képp ku ko jàng mokkal ko di ko jëfee, yàlla na ci yàlla may barke, yàlla na ci yàlla may ndam. te insha allahu taala képp ku ko saxoo di ko jàng, néew ma doo jumde, waaye say njumte dana néew loolu. néew ma doo moy ci loo xam ne aw neen la, waaye dana néew lool, ndax ñaan gu baax la, ñaan gu barkel la, gongi ko ci Seydina Omar, salafu saalih yëpp fonkoon ko, suñu mag ñi fonkoon ko. lépp luñ mën di dog buñ mën di jàng bala ñuy tëj dañ koy tëjee. kon loolu lañ leen indiloon tey ci taxaw seetlu ak it joxe ay tegtal yu am solo ci wàllu jaam bi muy def ba jubóog boromam. hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.